xaw ma raas la doon def xaw ma raas ma ne ko ci xaw ma feccom raas xaw ma. salaam guys jaar naa leen tey sunu doomu day sunu Serigne lañ invité Serigne Dame Seck. bu ma taal yaay tàkk da ngay perte sama fu. waa Serigne Dame tey moom affaire taal indi wuñ fi quoi dégg naa yamal xiyam dafa am ñoo xam ne dañuy xel di daw di laqatu quoi. day ko am day ba max nit naan yaa war a dem ñëpp la yàlla teye. cey Serigne Dame Seck kon foofu amul rëcc quoi amul kii imam la amul kii oustaz la ñëpp la yàlla téye kon non. da nga ci gis koo xamante ne imam lañ ko doon wax mooy katub yàlla bu mag a mag la. bun na ko imam demal yaa ñu daa jiite mu ne déedéet mu ba max keneen. waay de. ferme-moi. non man Serigne Dame ne ma rey quoi Serigne Dame nga ne lan imam bi lu mu def nga ne non. waaye ala kuréel yàlla dañ la teye. waa Serigne Dame foofu da xam naa ba ma xamte dana fa bëri kon mais la wax ci ustaas yi nga xam ne dañuy waaraate te li ñuy wax gëmuñ ci dara. gis nga ba ma xeeg bañ a ba ma xeeg ci yam da nga ci gis koo xam ne ustaas la danaa waaraate ci télé yi ba tàng. mbaa du ustaas saa yi ñoo fay gën a ñoo fay jiitu mbaa du ñoo fay gën a nekk ci buuxante bi non Serigne Dame amul quoi. yàlla na ko kaay mu ne diw doo dem te buñ jugee rek di waaraata xaalo. mais Serigne Dame bul boole ñëpp am na ci ay borom xam-xam de moom am na ci ay ustaas yu jàng yoo xam ne xam-xam kese la ñuy wax bilaay. boo xaaloo nit ñi defe ne am nga xam-xam te tus caaxaan rek nga nekk ci réew mi. waay de. ferme-moi. waa sëñ bi daa mel ni nag yow da nga contre gars yi quoi da nga contre gars yi xaw ma da nga àndul ak ñoom xaw ma da nga leen a contre mais lan la. ñëpp man li ma bëgg mooy man ànd ma ak ñëpp waaye li ma bëgg mooy ñu bàyyi caaxaan yi. affaire yi dafa gën a puuj paaj ni daxi ni sipa kenn mënu ci dara. waaw mais Serigne Dame yow li nga wax ni am nga ci firndeel est-ce que mos ngaa gis oustaz buy caaxaan wala oustaz buy fecc wala oustaz buy foo mos nga gis. bu yeggul laa gis benn oustaz boo xam ñu envoyé ma ko seen TV la ne mooy def ay mbaras. waay de. ferme-moi. non Serigne Dame dégguma la de nga ne dañ la envoyé vidéo benn oustaz muy fecc lu mu doon fecc moom est-ce que du ay jàng wala ay lan la. lii mooy lan te boo jugee bu àjjuma jotee nga daraaw. boo daraawoon na Seydina Mohamed lu nit ñi yor jox la. waay de. ferme-moi. doy na waar de Serigne Dame fii moom d'accord na ak yow quoi d'accord na ak yow ndax doo nekk di woote diina quoi ba pare nekk ci foo bi. maa ne jinne bu tuubul moo moytu ma teegal. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. Serigne Dame yaa ngi yàq waxtaan bi nag dañuy dem waxtaan bi nar a neex yow nga ñëw ci jinne yi non Serigne Dame. kon tamit ak roo doomu aadama roo moo nekk ci moom roo gi nekk ci doomu aadama bu ma moytul man ma teegal. waay de. ferme-moi. Serigne Dame wax naa la yaa ngi yàq waxtaan bi ngay dëgër boobu mais ruuxu moom mbiru yàlla la quoi te boo si ñëwaatee naa la wax lu bon. roo gi nekk ci doomu aadama bu caaxaanee sunu mag ñi. wala mu caaxaane diine islam mat waay. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. waa Serigne Dame Seck bu nekkul woon Serigne bi ngay mbubboo ba nii daggal naa la bu yàgg ndax Serigne Mountakha laa ci seet quoi mais ruu moom dafa sell. parce que man ku yàlla bind ragaluma la ku yàlla bind ragaluma la. waay de. ferme-moi. te bu ngeen weddee li ma wax képp ku ma tontu ñu boole ma ak yow plateau. waa Serigne Dame Seck fii kenn ragalu fi kenn dañuy waxtaan rek ku nekk jox sa morom cër quoi loolu kese moo fi nekk mais kenn ragalu la fii yow tamit. boo dawul def monsieur ma defal la monsieur ba léegi. waay de. ferme-moi. waa Serigne Dame kan ngay defaral musiba man ngay defaral musiba ñëwal nga defaral musiba doo ñëwee de moom. boo dawul ma joxañ la nga tàkk bu ma meree damay joxañ mu tàkk. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. waa Serigne Dame doo joxoñ kenn mu tàkk yow doo joxoñ kenn mu tàkk biñ ko dalee wax ak léegi yàgg na trop te gisaguma kenn koo xam ne yaa ko taal. dégg nga fi may waxee. pour ñuy jéem a génn lu média bi yomb leen ak yooyu. ñuy yàpp diine jeeg ay affaire yooyu noonu di jéem a wut lu xaalis ak di jéem a wut lu bës nan teey. bañuñ ci nanga def ñu ngi tane. fii kay kenn laa fi gis muy jéem a wut lu xaalis wala muy jéem a wut lu bës wala muy jéem a napp lu nit ñi muy yow mii Serigne Dame. man Serigne Dame Seck bu Serigne Touba ku ma ci moytu dama lay joxañ nga te yaay perte de. non Serigne Dame bàyyi loolu nag ñëw ñu waxtaan sérieusement quoi dégg naa da nga waxoon Serigne Mountakha ne ku la bëgg a tëj ne la yóbbu nga dem béy. bu yàgg laa ne woon kaw nu na bii Serigne Mountakha Bassirou président Macky Sall su ma bëggee tëj baye boo mu jéem maa yóbbu Saloum ndax man damay bay. waay de.
Ferme-moi. waaw waxtaan ci mbay meeg ci tool yi sax moo ma gënal quoi ñuy waxtaan ci affaire taal affaire joxoñ bàyyi loolu Serigne Dame yow tamit. loolu rek man bu ma sañoon du ma taal kenn waaye nag ku ci ëppal am na nu mu demee da ngay tàkk. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diallo. waaw Serigne Dame ñu jóge ci point boobu noonu dama la bëgg a invité ci plateau yaag beneen Serigne ma xool nu muy demee quoi ku ëpp xam-xam yaag moom. saa su ne biisu na ma ku ma ne Serigne Dame day ñëw nga génnaat ca ba sët ca wécc biisu ngoone bu dee sa siiwi. waa Serigne Dame dafa mel ni wax cee bëri rek mais gars yi buñ la de daa mel ni gaa ngi lay bàyyi xel de borom jine juum. waaw bu dee si waaw. maa ngi koy gërëm bu baax maa ngi koy ñaanal jàmm. macha allah. Chaque jour qu'on dort, qu'on se réveille, y a de nouveaux dossiers. waaw waaye tamit du tee yeneen animateurs yi tamit nan ma rëbbal rek ci gars yi. waaye ndaw Samba. waaw sëñ bi bul wax dara yow moom bul wax dara maa ngi lay rëbbal bu baax a baax am naa Serigne bu am doole bu ma la war a indil bul wax dara kay. moom ku mën a doon rek nañ fexe ba taaj ko ak Serigne Dame. Dame gars yi ñeme bu ma waxee bu ci dindee benn baat rek ma def li may def fi sens. waay de. Ferme-moi. waaw noonu la kay Serigne Dame boo amee looy def ko sa moroomu Serigne yi moo gën nga ñu koy def ñun journaliste yi su boobaa dañ lay plainte de. te da ngay perte xam nga perte maam déegu niil amul lenn loo may toppee man. waaye ndaw Samba. cey Serigne Dame tey Serigne Dame lañ invité woon tey dàq koor nii yéen a ma gën a xam wàññi stress bi Serigne Dame moom ku baax la quoi jaajëf gars yi ba ci beneen vidéo bégee